ben journée sociale. Parce que xam nga toi un groupe présent au conseil département ta waxe fof nek fof ngay fay action sociale sa activité yépp ci ëpp action sociale waxa do ci lolu nak la am sama ben partenaire bu nek fof do ko ñu wax chef ba moy ma ben logo mak fer médicalisé ala puisque marcel ñoy and ci activité politique di liggé ma jaglé ko fer tay mu doon joxé tay nak dañ doon commencer dé joxé nañ une centaine de verres mais lu dess ëpp dess na plus de 400 verres yo xamanteni technicien yi mu jëlone fay leen ñukoy trié dañ leen di wowat dañ leen di wowat ñu trié ko et au fur et à mesure ñu am ay loré ñuy woté affaire bi nak dafa bëri mu ngi ko liggéey ak ñëpp commencé département na dess dugal loxam association MSF bi to am dugal na ci loxam parce que ñu am na yu yobone Dakar ñu notifié ko motax dal en symbiose nous allons travailler ensemble ba nga xamanteni ndëri to am la aussi gën dafa lañ kay maye rek ordonnance ngay andé ñu xol sa bëgg jann la mëngu ñu jox la ko sa bi ci santé yalla la parce que yalla dafa dogal muy bis bo xamné ni ñu ko taxa jox moy social nak social nak day law ci lu bari nit wërgu yaram social njang social dama koy faral di wax mané département Touawa ko ko doy yoré da ngay jël sa action yépp da def 70% de social si tu arrives à faire 70% de social tu peux prétendre réussir la mission du Bindado donc tay ji madame ba ku ne xam na ni li ko fi indi Touawa mooy service bu mu yoré di dëgg xalé yi ci seen formation professionnelle en restauration faire les jambes trop quoi faire les jambes pâtisserie faire les jambes coiffure ñu dem commencé trié manam lunettes sakana mais mënu ko jox ni rek à tout va dañ koy trié cette ku ci ne sa ordonnance li mu conformé ñu jox la ko lolu motax ñu défé liggéey bobu ñu xëc ci lu xawa sakal lo xamni conformé ci ordonnance ci jotol ñu def financement bi tay joxé ko li ci dess nak moy ñu gaawal suñu loxo comme ben oftalmolog lan la rek la ñu am wuti benen oftalmolog ko appuyé ñu trié ci gaaw ci lu gëna gaaw ñu jox ko ñu ko yéyo ñu tax ko parce que ku ne xam na ni lunette correcteur dafa cher bi ci gëna néw prix mën na égg ba 150 000 voire 200 jëmlo bi dafa metti donc muy ndimbal lo xam ni yalla nañ ko mudo ñom askan bi té ñu xam ni rek ñu li ñu fi tok moy dimbali leen bu ñu dégg ni mën na leen jappalé ci seen dundir waye bu neex dinañ ko def li ci dess moy ñaanal ma dafa diko remercier ci geste bu mu def mënon nako jël defal ko bopam parce que mission may na ko bop mais dafa xam ni adina ni lay joxe jox ni suñu jël ñu nit ñu ko koy delo parce que mom mo tollu mom mo ko defé di wax wa population nañu patienté wo xam ni ñepp dina am suñu amul ci bi lool dinañ wuti wat parce que xam nañ ni Sénégal ñu ci top ci nit ñi dañu am problème fièvre donc il va falloir ñu di suñu politique ñu intégrer ci wuti leen ay ñu nekk dimbali leen parce que ku amul bët nag wax dëgg yàlla dina doy baax loolu moo doon sans souci yàlla dafa dogal daaw bi ma demee Nations Unies 15e de la femme normalement le 8 bi sax waroon nañoo dem mais président nee na ne ñëpp toog jàpp ni si référendum bi moo tax ren xam naa ni suñu dem doy na waar dama fa rencontré woon benn organisation bu mag boo xam ne ni ONG la bu nekk Atlanta ñu waxtaanoon ci affaire yi développement local boobu comme amak moom plan de développement local moo ni ma lan mooy sa soxla ma ni ko ah affaire yi faj de moom ma yàlla dafa dogal affaire yi faj dama ko fonk parce que dama yàlla boole loolu docteur la woon dama fonk wér gi yàlla donc ma wax ko ni ko ah bu ma dibbali woon ci matériel bi ñu mën a dugal si dibbali pour Bessara mu daal di ma naa ñëw mu jox ma document yi ni ma bu ma ñëwee naa tànn lan na ci ma woo docteur bi nekk Dabar woo docteur bi nekk ci centre de santé bi nekk fii di district sanitaire bi jox leen liste yi muy tànn de confectionner seen expression de besoin yëpp mu yónnee waat ko ñu dem décembre bi ñu bind ma ni ma li nga laajoon yëpp de jox nañ la
ñu matériel bu am solo ak buñ ko doon xayma toll na ci téeméeri million ak fanweeri kilomètre en valeur waxuma nag transport bi ak dégoilement mais comme yàlla dogal na œuvre de bienfaisance la dañu dem adressé ci ministère de l'économie des finances ministre du budget ñu accordé ñu exonération douanière maa ngi koy xaar dem naa sax gisagu sama bopp léegi ñu ngi chargé matériel bi ko indee fii loolu lépp ñu jagleel ko askan bi ñu xam ni hôpital mën na am scanner am échographie am ñuy defar bëñ am defar table d' accouchement ñuy mag defar daal suñu ba faj mi taxaw ndax faj mi yàlla dafa dogal compétence la buñ ñu transféré la santé ba nii tey jii bu code des collectivités locales buñ ko saytoo man mii may président conseil d' administration de l' hôpital de l'Est de Dakar de fait donc war naa ci dugal sama loxo ci faar na parce que doomu tubaab la mais war naa ci dugal sama loxo ndax loolu boobu ma ci war a jouer. may ñaan yàlla ñu ñëpp jàpp te dama koy faral di wax sunu action yëpp ñun conseil élu local locaux yi nekk ci Sénégal mooy en tout cas tubaab ñu fexe ba social dimbali nit ñi sa nit ñi problème vital vidéo yi ñu am mooy di leen dimbali di leen seet yi donc man sama politique yëpp ci loolu laa ko bëgg a def en tout cas 60% de ce que je fais loolu laa koy def mooy la politique sociale may sant yàlla ba nit ñi ñëwee fi jël maa ngi ñaan ñu ñu ci des ñu ngi saytuwaat pour indi leen leneen parce que ñoom ñoo ñoo fi teg donc ñoom la